ci yoon woowu la ñuy topp rek ngir mu gën a leer di ci wax waxi borom xam-xam yi nga xamee ne ñoom ñoo màcc jëm ci xam-xamu xadis bu ko defee ñu gën a xam kan mooy al adlu ana kan mooy kumaandu ki nga xamee ne waxam mënees na cee sukkandiku ci noonu la ñuy jëlee waxu imaam abu xanifata rahimahullah imaam abu xanifata moom dafa wax ne ki nga xamee ne mooy ki maandu mooy nit koo xamee ne kenn xamul ci moom bakkaar yu mag yi kenn xamul ci moom génnuk topp loolu nee na bu nekkee ne nekk na ci jullit rek mënees na koo compté comme ku maandu moo tax al allama al qadi iyad di toxal ci téeram boobu muy wax ikmalul mu'lim muy wax ne laqad asqata abu xanifata charte al adalati wa ra'a anna mujarrad al islami adalatun fi al khabar liman lam yu'lam fisquhu wa juhila amruhu al qadi iyad rahimahullah nee na ci téere bu ñuy wax ikmalul mu'lim nee na abu xanifata de moom woyofal na chartu ki nga xamee ne mooy kumaandu maanaam diisalu ko lool ndaxte moom dafa gis moom abu xanifata rahimahullah nee na nekk nit ki ci lislaam rek maanaam nit ki nekkamuk jullit rek doy na mu nekk kumaandu feek gisuñu muy def loo xam ne li génnuk topp la te fekk kenn xamalu ko dara loo xam ne li lu bon la nee na loolu doy na rek ngir ñu wax ne nit ki kumaandu la loolu al imaam abu xanifata ma ko wax al qadi iyad moo ñu ko nettali te wax boobu même boo demee ci sunna di nga gis lu firndewu la ndaxte abu daoud mi ngi solo moom ak at-tirmidhi ànd ak al imaamu nasaai ak ibnu maja ñoom ñent ñëpp solo nañu xadis jële ko ci sammaak mu jële ko ci ikrima jële ko ci ibnu abbas rahimallahu radiallahu anhum jamian ibnu abbas mooy nettali mu ne jaa arabiyun ila annabiy salallahu alayhi wa alihi wa sallama fa qaal inni ra'aytu alhilal fa qaala lahu annabiy salallahu alayhi wa alihi wa sallama atashhadu an la ilaha illa allah qaal naam wa qaala lahu atashhadu anna muhammadan rasulullah qaal naam fa qaala annabiy salallahu alayhi wa alihi wa sallama ya bilaalu adhin fi nnaasi falyasumu gada kon ñeenti imaam yooyu yëpp ma la tuddal mooy abu daoud at-tirmidhi annasaai ak ibnu maja ñoom ñëpp solo nañu xadis bu wér jële ko ci sammaak sammaak jële ci ikrima ikrima jële ci abdullah ibnu abbasin radiallahu anhum abdullah ibnu abbas mu nettali mu ne am na benn bés am benn comme kow arab ñëw ci yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko man de gis naa weer wi biig fekk xool nañu weer wi ñoom gisuñu ko arabi bi ñëw ci yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko man de gis naa weer wi biig yonente bi ne ko ndax mun ngaa seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala mu ne ko ahankay gëm naa loolu mu ne ko ndax gëm nga ne muhammad yàlla ko yónni ndawam la salallahu alayhi wa alihi wa sallam arabi bi mu ne ko ahankay gëm naa ko yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam mu woo bilaal mu ñëw mu ne ko demal nga yëgal nit ñi ne leen nañu fas yéene woor suba ndaxte xabaar dikkal na ma ne am na ku gis weer wi gis nga xadis bi
nga xamé né ashabu sunan yépp gënal nañ ko limuy firndel moy li abu hanifa ta waxon fele sank né ciosan ci julit bi ndeké moy mandu rek fek julit nga rek yaangi motal shartu l'islam yi mënuñu sentu ci yow luddul nga nek ku mandu fek gisunu nga def comme sank limako waxe nga gennu top wala nga def bakkar yu magi ndax ta yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xamé né arabé bi ñëw na wax ko né gis na wër wi lim ko laaj rek moy ndax gëm nga yalla subhanahu wa ta'ala mu ne ko gëm na ko mu ne ko ndax gëm nga ndawam bi mu yonde muy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko gëm na ko yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci yoy rek la sukkandiku gëm bo xam mu ne ko kon wolol len ma bilal ñu wol ko bilal mu ne bilal na nga yeglé neena ñepp wor suba ndaxte degg na ne wala wax nañ ma ne wër wi feñ na kon gis nga manduté kon amna ño xamna ñi ci borom xam xam yi dañ ci yem rek fi zahir al-islam manam ci ku feñal l'islam rek lañuy wax ne koku ku manu la ndaxte l'islam bokay wax diine la bo xamne bi limu indi yeb kuko gëm faw nga nek ku mandu motax fek yaangi nek julit rek te gisunu nga def gennuk top gu fess moy fisq zahir gisunu ngay def ay bakkar yu mak wala ngay nur ci ay bakkar yu ndaw rek dañ lay tek ku mandu so waxe dañ ko wara gëm fek gisunu le contraire ci yow bul wax nak ne yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li tax mu wax ne gaay nañu wor ndax te kiko ko waxon sahabi la dafa fek mom muy dundu dedet bul wax lolou xamnañu ne ci ilmu al-mustalah dañ lay wax ne sahaba yi ñom ñep ñu mandu lañu as-sahabatu udulun kulluhum waye fi wax bobu du fi taxaw ndax te yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa taxawé won bi muy dundu taxawayu ko xamne ki da fay indi tashri' da fay indi yonte paregul yonte bi alayhi salatu wassalam da fa togon togayu kuy jangale da fa nekkon fi maqami ta'lim da fa nekkon ci placeu togwayu ko xamne ki da fay jotali da fay leral da fa nekkon fi maqami bayan te xam nga ne ci usul lañay wax ta'khirul bayani an waqti al-hajati la yajuz yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lepp lu mu war leral rek ci sasi la koy leralé ndax te dafa ñew ngir indi mission té mission bi parégul won kon bu fekkon né manduté du ci zahirul islam rek lañ koy sété yaronte bi du gëm waxu wajoju in fokk bim ko laaje ndax gëm nga yalla mu ne ko waw mu ne ko ndax gëm nga yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko waw kon don nako laaj yenen jikko wala don na laaj ñenen nit ne luñu tulen ma jikko ndax ko ni la mel ndax ni la mel ndax ni la mel waya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la jul lolou yep kon da fa yem rek ci zahiru nit ki liko waji wax ak nim ko gise nim ko xole mune kon waxam luñu muna japp la kon pour tej buntu bele motax ma indil la li bul wax ne waji sahabi la as-sahabatu kulluhum udul wax bobu taxaw fi ndaxte ar rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekkon fi maqam al bayan te al bayan ken duko tardel ci waxtom te ci waxtom la nekkon kon day gis nekkon borom xam xam yu bari ci li lañu sukkandiku pour wax ne ndeke pour gis ku manu dal wala nga sukkandiku ci nit waxam nda nga yem rek ci lu feñ ci mom ndaxte li neub ci mom yalla subhanahu wa ta'ala rek moko xam motax عمر بن الخطاب رضي الله عنه نيغي سولو سي حديث بموم سي موم حديث بو ورلا البخاري غننكو موي واخ موم عمر بن الخطاب رضي الله عنه ان اناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وان الوحي قد انقطع وانا ناخذكم بما ظهر لنا من أعمالكم فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه وليس إلينا سريرته الله يحاسب سريرته ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نقربه وإن قال
إن سريرته حسنة. عمر بن الخطاب رضي الله عنه ممت بتي وخم بي فرندلنا لني وخ دفع وخنا مم عمر بن الخطاب كي حديث بوير بخنا بي إمام البخاري صلونكو نانا دفع أمنت نيو خم نيو شي جمانو ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم pour ñu doon sukkandiku ci seen wax waxyu bi modul won bayyi ñu sukkandiku ci waxu ko xamne ki mandul ndaxte ku musa indi wax bu fekke ne ci l'islam la bu wax bi nare indi problème ci l'islam yalla ci bopam moy wacci waxyu leral ko inna unasan kanu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu'khaduna bil wahy neena ci jamono yonnte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxyu mo fi nekkon de gagante nit ñi di gënd nit ñi ku wax lu warul wax wala nga bu ko duggal ci l'islam wax yu wacc moy legi nak wax yu jeexna ñun seen jikko ak seen jëf lañ leen di xolé kep ku jëf ci yeen jëf ju baax ju rafet dañ la jéggel dañu gëm sa wax dañ ci sukkandiku ndax te ñun loolu lañu am li nek ci biiram nak yalla mo koy atté waxu Umar ibn Khattab la Allah yuhasibu sarirahu neena nak kep ko xamne ki won nga ñu lu bon nga won ñu lo xamne li du ak mandu duñ la jégal suñu bop duñu gëm sa wax donte yow wax nga ne ku mandu nga duñu gëm sa wax ndaxte sa jëf woné wuko gis nga waxu Umar ibn Khattab bi nga xamne hadith bu wër la momit firndel na ne ndeke mandu mom ñu ngi koy xolé rek ci nit ki li nga xamé ne feñal nako ci biti ci ay jikkom ci ay waxam ken gisuko muy moy yalla ken gisuko muy def fisq zahir kon ñu bari ci loolu lañu sukkandiku batay mom Umar ibn Khattab mi ngi wax benen wax bu yefinal wax bi mi ngi wax ne al muslimuna udulun ba'dhum ala ba'd illa majludan fi hadd aw mujarraban alayhi shahadatu zuhur aw dhaninan fi wala'in aw nasab Umar ibn Khattab mu ne batay julit ñepp dal danaka ñu mandu lañu julit ñepp dal danaka ñu mandu lañu ludul ko xamne ki dañ la ciaw ngir bakkar bo defoon mo xam da nga ñialo wala nga nan sangara hadd dal sako ñu ciaw la neena ludul koku wala ko xamne ki ñepp xam nañ ne mom defaron sédé sédé bo xamne bi ay sédé yi fenn la manam sédé na ay yoon sédé yo xamne biñ ko chambaré xam nañ ne limu sédé du deug ku mel nonu dañ koy écarté wala ko xamne ki ken xamul fumu bok mo xam ci walu xet la wala ci walu pété la mo xam dafa ñew fété wo ay nit ñoo ñu ne bokku ñu ci ñom xamuñu ko wala mu ñew ne ñi ñi la bokal té ñoo ñu mu bokal né nañu xamuñu ko ko xamne ki dal xamuñu fo nek fo fété koku kon ken mënu sukkandiku ci ay waxam Umar ibn Khattab li yépp mom moko wax mu firnel hadith yonent bi ma ñëk wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deppok waxu al imam abu hanifa balim waxon ne julit ki dal day nek ko mandu fek gisunu ci mom lo xamne li luy tax ñuy sik sak ci mom la al imam an-nakhai bo demé ci al kifaya ding fa gis wax bi mu koy wax mom al imam an-nakhai nga xamne tabi'i la même bu bokk ci tabaqa ñaarel bi waxam yep mu ngi ko jëre ci kibaru tabi'ina yi ak ci sahaba yi lepp lu mu am ci xam xam ci ñoo ñu la ko jàngé mom al imam an-nakhai mi ngi wax wax bu melni bi Umar ibn Khattab wax legi ci mujj gi neena danañu wax ne dal ku mandu moy ko xamne ki ken gisul ci mom riba moy sik lo xamne li mën na tax ñu sik sak ci mom al imam an-nakhai lool la wax neena dal danañu wax ne dal ku mandu moy ko xamé ne ken gisul ci mom lo xamne dal war na tax ñu sik sak ci jikom kon gis nga wax yépp dafa deppo pour xamal nit ñi ne ki nga xamé ne dal moy al adl moy ko xamné ki wax dëgg yalla limu feñal moy l'islam limu feñal moy ay jikko yu rafet ken gisuko muy nur ci bakkar yu mag yi wala bakkar yu ndaw yi ken mënu ko jam dara ci jikkom donte yenn say mu joom comme nima ko waxon ci sama dars bu jëk ba ndax te nit ñi nekku ñu ay ma'sumun il faut que ñuy joom il faut ñuy def ay bakkar di tuub di delu ci seen borom subhanahu wa ta'ala waye ko xamne ki dal julit nga
té moytu nga bakkar yu mag yi té do nour ci bakkar yu ndaw yi borom xam xam yi ëpp ci ñi nga xamé né ñoy chamber bi ru hadith dañuy wax né adl nga moy ku manu nga ko xamné ki mënesna sukkandiku ci sa hadith mënesna sukkandiku tamit ci sa wax kon li dal mo don suñu leçon tay ñu indi won ko ngir gëna léral li ñu waxon aljuma bele passé ak baka jitu won ci mirok nga xamé né moy ku manduki insha allah buntu bu yatu la ci aljuma yi di ñew bu neexé yalla subhanahu wa ta'ala bu ñuko yalla fekkolo dinañ ci continuer bu neexé yalla gën ko léral mom buntu bi ngir mu gëna lér ci suñu nopp ñun ñëpp ak suñu bop ndaxte buntu bu yatu la bo xane bi yom bu la jéxal tay nak ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala yalla def nañu indi ben hadith bo xane bi hadith bu wër la al imam at-tirmidhi gëne nako mom mo ci gëna si waye ñu bari tamit gëne nañ ko ci sen téré yi upp nañu fukki nit di dem waye at-tirmidhi dal mo ci gëna siiw comme nit ñi mom lañu gëna xam solo nako te bu wër la mu ko solo jël ko ci abdullah ibn amr ibn al-aas radiyallahu anhu mu wax mom abdullah ibn amr ibn al-aas neena yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena ci hadith ar-rahimuna يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه نانا ينتبي صلى الله عليه واله وسلم وخنا في حديث بويرني نيغا خاميني دانيو ييرماتي نيغا خاميني دانيو ييرماتي دانيو ام ييرماندي سي سن خول دي ييرماتي neena ñooñu yalla subhanahu wa ta'ala dina leen yeureum ñoom tamit kon bok na ngeen yeureum ñi ci suuf ki ci asaman yeureum leen hadith bi non la tedde ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama neena kep ko xamne ki da ngay yeureume yalla dina la yeureum kon yeureum len ñi ci suuf ki ci asaman yeureum len muy yalla subhanahu wa ta'ala waxu ñu nak tay ci aqida pour wax ndax yalla ci ko wala nek wala ci suuf lolu tax ñu jog ndax te kalimatu man bobu lu yaatu la lo xamne li ulama ul aqida usuluddin dañ ci wax lu bari kon liñu jangat ci hadith bi rek moy aspect yeurmande amna sax ci benen riwaya bo xamne bi yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax fofu الراحمون يرحمهم الرحيم الراحمون يرحمهم الرحيم وقل الرحمن ارحموا اهل الارض يرحمكم اهل السماء كوكو نك روايه بما نجيك واخ سانك موكو غنا وير كون لي داي غيس نا يونت بي صلى الله عليه واله وسلم مو نيو نياخ تي يرمنده غيس nga mbok julit jammi suuf ba mu jeex mi ngi tukke ci yeureumante waye musiba suuf ba mu jeex lepp lu koy jur moy ñak yeureumante motax yonente bi alayhi salatu wassalam diñu ñaax ngir ñu yeureumante ci suñu biir yeureumane nak jikko bo xane bi yalla subhanahu wa ta'ala mo koy jox kuko soob ndax te dafa bok ci jikko yu gëna tedd yi gëna rafet yi gëna bax ci doomu adama bi nit ki lepp lu muy def rek ci lu bax boko xolé la ko motiver la ko jur moy dafa am yermane ci biram waye ci xorta bo gis mu joge ci nit lu bon lo gis nit ki diko def ci kaw suuf mu koy def moromam nit liko ko jural boko xolé bamu yag di nga xamne ñakku yermane ci xolam moko ko jural motax yoonte bi alayhi salatu wassalam diñu ñeex di wax ne nañu yeureum suñuy morom nit dañuy yeureum lepp lo xamne li mbindafun la bu yalla bind mu nek ci kaw suuf ndax te l'islam yeurmandam yamul rek ci nit gis nga yalla subhanahu wa ta'ala mi ngi tudde bopam ar-rahman ar-rahim gis nga ar-rahman moy yalla moy yeurm lepp lo xamne li lu nek ci kaw suuf la ci rahmanam la koy yeurme mom yalla subhanahu wa ta'ala mo xam ku bax nga wala ku bon nga motax gis nga yalla bëgg subhanahu wa ta'ala ñun tamit ñu jikko wo jikkom bobu muy
ñuy yërëme yërëm suñu morom jullit waaye yërëm suñu morom nit en tant que nit la di dox ci kaw suuf te yàlla moo ko bind subhanahu wa taala yërëm na jikko bu toddel tedd la bu noble la yemu rek ci sax ma yërëm sama morom nit waaye foofu la gën a yeyee ndaxte nit ak nit yàlla dafa def ci seen diggante ay xuquuq yoo xam ne ay àq yu mag la àq yu réy la ci yàlla subhanahu wa taala yoo xam ne daf ñu koy laaj ci suñu diggante ëllëg subhanahu wa taala moo tax yërëmante ci suñu biir loolu mooy yërmande bi jiitu nit ki yërëm moromam nitam bu mu ko yéene lu bon bu mu ko def lu bon su gisee lu bon lu ñëw ci ñoom mu fegal ko ko loolu yëpp ci yërëm ko la bokk ku mag ki yërëm ku ndaw ki xam ne ku ndaw ki amul doole amagul xel xelam ñoragul nga koy gindi di ko teg ci yoon di ko tette loolu yërëm la yërmande la subhanahu wa taala waajur yërëm doomam waaye doom tamit wëlbatiku moom it yërëm ay waajuram ndaxte ay waajur bu ñu la yërëmee boobu yaa ngi nekk xale ñu lay yar ci yërmande bi yàlla def ci seen xol moo tax ñu mun laa supporter di la yar lépp loo bugg ñu defal la ko waaye yow it boo demee ba mag ñoom ñu néew doole yow nga am kattan léegi nag yow yaa leen di gën a war a yërëm subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci alquran ndaxte dellu nañu fi ñu daanaka fi ñu jóge woon mooy dañu nekkaat xale yow yàlla may la kattan nga nekk mag nekk am ku am doole li la war mooy nga wëlbatiku yërëm leen du yem ci ñoom ñaar yëpp waaye képp ku la wër rek koo xam ne kii war nga jël si sa yërmande jox ko ci na nga jël ci sa yërmande jox ko ci nga yërëm ko maanaam loolu la l'islam digle cadre nit ba boo ko génnee l'islam yërmandeem sax passé na ko même ba ci jur yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indil nañu ay hadis yu bëri yul jeex yoo xam ne yi dafay firndeel ne yërmande l'islam yemul ci nit rek comme ni ko ñu bëri fooge waaye dafay roogaat dem ba ci sax jur yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na wax ci hadis bu wér ne képp ku war ci jur moo xam gileem la wala fas nee na boo doxee ak moom ba mu yàgg na nga wàcc jox ko àqam moom it ñu ne ko lan mooy àqam mu ne mooy nga jox ko mu lekk ba suur nga jox ko mu naan ba mandi nga soog a waraat continuer ak moom gis nga même jur yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa doon wax ñu yërëm leen xoolal mu ngi ñuy nettali ci benn hadith moom yonent bi alayhi salatu wasalam nee na am na benn jigéen boo xam ne bii dafa dugg safara li ko dugal safara mooy dafa amoon benn muus bu mu jàpp takk ko këram du ko jox mu lekk tekkiwu ko mu dem di lekk di foraatu di lekk loolu rek moo ko dugal safara yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadith yi mu wax sax ci yërëm ay mala mënuñu toog fii temps bi duñu may sax ñuy toog fii di leen ko wax moo tax bu ma déggee gars yi di jóg ñu ñuy wax les ornithologues mooy ñi nga xamee ne dañuy màcc jëm ci mbirum njanaaw yi di wax ne dañu war a yërëm njanaaw yi wala ñi nga xamee ne dañuy màcc jëm ci maanaam lépp luy ay mala ci kaw suuf ñu leen di yërëm di leen jéem a sakkanalaat comme ni mu xewee léegi ci jamono soo koy déglu ci média yi da ngay xam ne lii yëpp li ko jur mooy ñàkk dellu ci l'islam waaye bu ñuy delluwoon ci l'islam lépp luy ay jur sax ci kaw suuf nit ki dina ko utiliser waaye rationnellement ndaxte jur boo gis mu nekk ci kaw suuf rek am na lu am solo lu muy jouer benn rôle ci dundu doomu aadama bi ci kaw suuf ak lu mu munti doon nag moo xam ñiy dund ci jéeri ji la moo xam mala yiy dund ci kaw suuf si la moo tax bu ñu toppoon xadis yooyu dinañ ci indi yeneen xadis insha allah di nga gis ne même ci wàllu yooyu wàllu jur yi yonent bi wax na ci lu yaatu loo yaatu loo xam ne li yem du mënu xaj ci benn émission waaye insha allah dinañ ko jàppale idda ci yeneen émission ñu ñëw yaatal ko bu baax pour xamal leen ne l'islam ku ci jàpp di ko pratiquer waxuma la ñun nit waaye nature bi ci boppam dañuy nekk en harmonie avec elle ndaxte yàlla subhanahu wa taala moo ñu bind bind nature bi pour ñu dund ci nature bi kon bu ñu toppee l'islam lu baax rek lañ ciy jëlee sama rakk bu baax bi nekk ci technique bi mu ngi may xamal ne li ma amoon ci waxtu daanaka jeex na